ya ñew oyofal sa bop tabarfak Allah ma sha Allah bu la neexon bo ñewé nga ni may sanekh te bo ne may sanekh ñu ne la kefir xata gi fi waye da nga ñew wacc sa bop oyofal sa bop di bëjël nit ñi di ségal nit ñi di téral nit ñi atlanta nak japp nañ la te duñ la ba every year you gonna do the same balé film mama ñaan la am du na way xam nga yow sa senam ah ñu bu koy sétal ah Pape Mbaye dama lay ñaan colonel ma ci kanamo am na yépp oho kula gadjat ah kula wokhati dima pousse kula